أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ أدري لنا بهذا المدري ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفري يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم sabab bi wàcc laay jile mooy ne dañoo bari loon lu ñuy laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ yonent ba yonent mer daan na leen laaj leen ma wallaay feeg maa ngi taxaw ci sama place bi kenn du ma laaj lu may danaa ko tontu ba yonent waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibnu Huzafata daal di jóg Abdullah ibnu Huzafata nekkoon na koo xam ne dañ doon ko tuumaal dañ daal tuumaal ne Huzafata mi ñuy wax baayam juru ko comme tuuma yi nga xam ne ba léegi rek mi ngi dox ci jamono bay waxee loolu Abdullah ibnu Huzafata daal di jóg daan ne ko man kan mooy sama baay mu ne ko yow Huzafatu mooy sa baay am beneen waay boo xam ne dafa daal di jóg daan ne yonent fekk kooko ko baayam deele mu ne ko yow yonent man an sama baay moom ne mu ne ko yow sa baay ma nga safara su ko defee nag am benn waay itam boo xam ne yonent ngi wax ci mbiram xaj mu daal di ne yow yonent bi ndax at mu jot dana war a xaji kooku moom yonent laaj na yonent ay yoon yonent ayu ko gannaaw gi yonent ne ko bale xëy leen ma li ma leen baal ndax su ma ne xoon waaw rek xaj dafay war xat mu jot te loolu du ngeen ko man kon nag li nga xam ne moo defoon moo xalagoon xeetu njëkk mooy bari luñ daan laaj seen yonent ya te taxu doon ñuy topp ndigal añ daan leen laaj ba pare ñu joxe ndigal ñu wuteeg moom bay loolu bari nag Seydina Omar ibn Khattab daal di jóg daal di sukk nag ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun gërëm nañ ne yàlla mooy suñ borom gërëm nañ lislaam mu nekk suñ diine gërëm nañ Muhammad mu nekk suñ yonent laajuñ dara su ko defee nag foofa noonu nag laay ji daal di wàcc daal ne yaa ayyuha yéen le si ne gaa yi nga xam ne amanu gëm ngeen laa tasaloo bu leen laaj xan asiya ci ay mbir yoo xam ne in tub dandem feeñ na laakum ñeex leen te sukkum dana leen naqadi bu leen laaj loo xam ne bu feeñee naqadi leen ndax ka nga xam ne dafa laaj naan sama baay ñu ne ko sa baay nga ca safara loolu bëggut ko na dégg buur na nag wayen tasaloo bu ngeen laajee xanaa ci moom fekkee loolu yéen a ngi koy def xii ne yéen lu fee waxtu wi nga xam ne mi ngi wàcc alquran tuub da dana feeñ laakum ñeex leen jamono bi nga xam ne waxyu gaa ngi wàcc lépp loo xam ne ni yéen a ngi koy laaj su boobaa loola dana feeñ te xam na loo xam ne bu feeñee man na leen a ñàkk a neex buur ne xafallaahu yàlla baal na nag xanaa ci moom maanaam li ngeen xam ne defoon ngeen ko ba passé loolu moom yàlla baale na ko waaye bu leen ko defati nag ba leen loolu walaaw yàlla xafaru aji jéggale la xalimun aji lewet la maanaam waxuñ ne sax yow mi réere sa diine bul laaj waaye loolu laaj bu pare nga jàll ci leneen di toñoxal kilifa gi loolu la ñuy bañ xasa alaha laajoon na ko xawmun aw nit min xabli ko njëkkoon na leen su ma at boo topp ñu mujj nag kaafirina di way weddi biyaa ci moom nga xam ne lañ laaj bam feeñee naqadi ne leen suñ sañoon duñ ko laaj wa ma jaala laahu yàlla defut min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala haamin loolu ay façon yi giléem la yoo xam ne xéefar yi seen bopp ñoo ko def ci seeni giléem bahira giléem koo xam ne buñ ko defalee màndarga moomu
gileem gi dañuy wax ne loolu seen xërëm yee ko moom lu yàgg doomu aadama dootu ko rat meewam mi kenn du ko rat buñ ne saahiba nag kooku it mooy gileem koo xam ne moom itam dañ koo def ne kooku kenn du ko sëf kenn du ko war kenn du ko teg lu diis bu ko defee xam gileem koo xam ne moom la ñuy wax wasila googu it ñoom ñoo ko sàkkal seen bopp ay tur la yuy sàkkal bopp seen bopp xam gileem yuñ ko tuddee gileem googu it mooy gileem koo xam ne dafa taawlu bim taaloo teg jigéen bim taaloo jigéen la taaloo tegaat jigéen nga xam ne góor duxut diggante ñaari doom yi kooku it ñu ne moom itam duñ ko lekk seen xërëm yoo ko moom wala xaamin du jaage na xaam moom itam mooy ci seen façon yi gileem yi la nga xam ne moom itam mooy doon kii gileem yooyu nga xam ne moom lañ tudd loola tax na mu ne defut min bahiratin maa jaala laaw yàlla defut min bahiratin ci gileem gi ñuy wax bahira wala saahibatin du jaage nag yi ñuy wax saahiba wala wasilatin du jaage nag yi ñuy wax wasila wala xaamin du jaage nag gileem gi ñuy wax xaamam mooy kuel gileem yooyu comme niñ ko leeralee léegi walakin na waaye nag la siina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ yow taroo na ñi ngi sos alalaay ci yàlla alkasiba fen ñi nga xam ne ñoo weddi di ay xiifar ñi ngi sos yàlla ay fen ñi ngi waa aksaruhum li ëpp ci ñoom laa yaqiluuna amuñ xel way daa xila ne waxeef na lahum ñaa leen taxaalaw kaay leen ilaa ma ansala jëm ci le wàccee ne ko laahu yàlla wa ilaa rasuli ju ngeen jëm ci yonent bi it ci bu ko defee xaaloo ñu ne hasbuna doy nañu maa wajanaa la ñu fekkoon xaali ci moom aba ona suñ bàyyee walaw kaana doonte nekkoon na sax abawam seen bàyyee laa yàlla moo na xamuñ sayan dara wala yetta doona te jubuñ jamono boo xamee ne xool nañ leen rek ne leen dikki leen ci li nga xam ne moom ñoom la waale yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñun liñ fekkoon suñuy bàyyi doy nañu suñ diine bàyyi duñ ko ba yàlla nag ne bu fekkee seen bàyyi it xamuñ xoon te jubuñ xoon ñoom seen bàyyi rek la ñuy topp su boobaa dañuy continuer rek di dolli ak réer te loolu noonu daanaka ñu bari ci ñoom loolu leen xalak maanaam fekk nga sa diine bàyyi nga ne man la sama bàyyi nekkoon du moo ko ba yàlla na fekk muy lu gën waaye ba nga xam bulbuloo tax buur ne yaa ayyuha llazina amanu yéen gaa yi ngeen xam ne gëm ngeen aleykum war na ci yéen anfusukum seen bopp maanaam wattu leen seen bopp aleykum anfusukum wattu leen seen bopp laa yadurukum du leen lorkat man dala kuréer isa tadaytum bu ngeen jubee yéen maanaam yàlla dafay digal jullit ñi taxaw ci seen bopp loo tax mu ne wattu leen seen bopp ngeen taxaw ci pour lu defar seeni mbir ndax ñi nga xam ne dañoo réer buñ réeree it yow bu ngeen jubee réer rek ñooña du leen wàññi dara yéen wax nañ ne nag lim na ma ci loolu mooy yéen xaw leen ci yoonu lislaam xam ngeen kaaw leen ci ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab su fekkee ne xawuñ ci seen yoonu it xawuñ ci yoonu lislaam yéen bu ngeen ci xaw ci yoonu jub yéen du leen wàññi dara su ko defee ñu ne loolu dafay am ñu gis ne kon daal dafa mel ni bon kenn ku nekk na nga xam ci sa bopp digle ak i tere daanaka jëru ko bu ko defee nag mu ne ñi laa yonentu ne leen sallallahu alayhi wa sallam laaj ko mu ne leen de leen dégg ndigal tey joxe ndigal yu baax tey tere lu bon te fekk ba dañ leen ceeba te fekk duñ leen te fekk mukk de leen léeg lu baax loo xam ne fuñ xool fekk leen te waaye de leen tere lu bon loo xam ne duñ leen te fekk mukk ilaa laay ci yàlla dongul la jëm marjihum seen marjihukum seen delluwaay jamian yéen ñëpp ci yàlla ngeen jëm ëllëg fa yunabbi'ukum te dana leen solo bi maa kuntum li da ngeen nekkoon ta'maluuna ji ko jëf yéen ñëpp da ngeen delloo ci yàlla te bu ngeen delloo ci yàlla li ngeen doon jëf yëpp yàlla dana leen ko fay yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi ngeen xam ne gëm ngeen shahadatu baynikum seede seen diggante nag
isa hadara ndem teewe na ahadukum kenn ci yéen almawtu dee loolu mooy li ko doon sabab mooy fa xamoon ñaar ci nasaraan yi ñaan ak benn jullit di tukki ba ñuy tukki nag yàlla def na jullit bi feebar ci yoon wi bi mu feebaree nag waaye mboolem li nga xam ne moom la xam ci ay xalal yëpp mi ngi ci moom la xam ci ay xalal yëpp bind na ko bi mu ko bindee nag boole ko ci bagaasam yi daal di ko ëmb ba mu jag moo ne leen bu fekkee dem naa ba àggee lii na ngeen ko jox samay bokk ba nga xamee loolu xam na nag gaa yi ne gis nañ ci loo xam ne dafa mel ne boyetu wurus man lañ koo firee boyet wala ñu ne kopp wurus boo xam ne daal or la su ko defee nag nga xam ne mat na junne dinaar ñi daal di ko jël bañ visité bagage yi bañ ko gisee rek ñu sàcc ko ba nga xamee ne sàcc nañ ko nag bi nga xamee ne kooku dee na fekk ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom booba ña nga jëmoon saam kooku mooy waa ji ñu wax Budaylu ak Umar ibnu Haas Budaylu nag moo doon jullit bi waaye ñaari mbokkam yi niki Tamim Dari ak Hadi ñooñ ay nasaraan lañ ñoom nag bi Budaylu dee ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo sàccoon kopp wurus booba su ko defee nag te fekk daf ne leen bu ngeen paree nag Omar ibn As moo ñu ko gën a jege mooy la bu ngeen demee ngeen jox samay bagage Omar ibn As waaye ñoom nag xamuñ woon ne Budaylu bind na dugal ci biir bagage ba nga xamee ne nag mbir mi yegsi na ci Omar ibn As su ko defee mu gis ne xam na lu manqué muy boyetu wurus boobu nga xam ne moom lañ wax nekk ñoom biñ ko xoolee gis ko muy xalal ju bëri dañ ko jaay ci junne dinaar bu ko defee ñu séddoo ko kenn ku nekk nag xam juróomi téeméer ba nga xamee ne joxe nañ bagage nag Omar ibn As daal di seet daal di gis leetar bi jàng ko gis ne boyet wurus bi moom nekk fi dem na mu ne leen waaw yéen Budaylu ndax dafa jaayoon dara ci ay bagaasam ñu ne ko déedéet ndax xàggut ca marché ba mën koo jaay ba muy dee booba xàgguguñ dëkk ba marché bu mën a jaayee mu ne leen ndax bon bagaasam yi fa cee sànkoon dara ñu ne ko déedéet mu ne leen bon nag boyetu wurus bi nga xam ne bind na ko nee na woon mi ngi ci gisuñ ko su ko defee nag ñoom ñu ne gisuñ dara bu ko defee nag laay ji nag loolu lay wax mu ne shahadatu baynikum seede seen diggante isa hadara ndem teew na ahadukum kenn ci yéen mawtu dee xiine wasi yeddi ci dénkaane ga dana nekk isnaane ñaar sawa adili ñoo xam ne boromi maandu lañ min kum ci yéen ñaar ñoo xam ne ñaari góor ñoo xam ne jullit lañ ñoo xam ne doy nañ seede su fekkee ne ñaari góor ñu nekk jullit amul nag aw aaxariyaane wala ñeneen ñaar ñoo xam ne min xayrikum ci ñu duhut yéen nga xam ne nekkoñ ay jullit bu boobaa ñaar ñoo xam ne bokkutu leen diine moom ñooy seede niki ñaar ñi nga xam ne ñoo ko sàcc in antum ndem yéen nag daratum yéen ki tukki filaa di ci suuf fasaabat ko jot leen musibatul mawti musibaam dee taabisuunu huma da ngeen leen di jàpp da ngeen leen di texe baada salaati gannaaw julli buñ julee ba pare ba nit ñi daje fa ñuy julee nag ngeen ñi teew bu ko defee ñi gëñoo fa yuqsimaane ñi gëñ bilaay ci yàlla bu fekkee ne nag dañoo gëñ ne ñoom xamee huñ ko nekk nga xam ne Tamim Dari ak kim hanta noonu la def su fekkee dañoo gëñ ini tartum bu fekkee da nga ne am sikki sàkk yéen wala na tëri duñu wecc bi ci moom samanan njëg gu néew bu boobaa walaw kaana doon te nekkoon sa xurba borom jege ñaale wala nakatum doon nañu nëbb saadata laay seede bi yàlla bi innaa naka ñun isan bon lamina asimina dañuy bokk ci waay bàkkaar yi su ko defee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di leen xoo gannaaw bu jullee takkusaan mu taxawal leen su ko defee nag ñaari xéefar yi daal di gëñ ne ñoom bagaat bi gisuñ ci dara
léegi nag fen husra ndem xameef na xaala anomat nekk ñoom ñaar istaaxa ñoo xeyo isman bakar nga xam ne ñaar ñii nga xam ne ñoo gën ne gisuñ ko xam nañ ne ñoom li ñuy wax yépp du dëgg ñoom ñoo ko sàcc jaay ko su boobaa fa aqaraani na ñaar taxaw fa aqaraani ñeneen ñaar ñoo xam ne yàqoomaa ne dañuy taxaw ma xaam mooma seen taxawaay mi ne lisiina bokk ci gaa yi nga xam ne ustuhiqa xëyoo na xali coom awliyaani ngëñ ya waaw mooy lan mooy bu boobaa ñi nga wala awliyaani ñaari way méngo ñi nga xam ne ñooy bokki ki nga xam ne ki moo dee su ko defee booba ñoom ñoo itam man nañoo taxaw gëñ ne gaa yi liñ wax ñoom ñooy fen ñoo ko jaay fa yuqsimaana ñi gëñ bi laay ci yàlla la saadatuna suñu seede yi aaxu moo gën a dëggu min saadatihima ci seen seede ñoom ñaar ñi sàcc ko ba pare daal di ne gisuñ ca dara bu ko defee bu ma tadee naa bu ko defee ñu ni ñun jàggatuñ dara de inaa naka ñun isan su fekkee dañoo jàggati tuumaal ñaar ñi de suñ ko defee lam min na saalimina dañ bokk ci way tooñ yi de bu ko defee bi nga xamee loolu xam na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee ci Omar ibn Haasi daal di taxaw daal di gëñ moom ak benn àndandooram na ñaari nasaraan yi de li nga xam ne kii moom lañ wax du dëgg seen mbokk mi muy Budaylu mooy ki nga xam ne li mu waxoon bàttali ko loolu dëgg ndax ñoom xam nañ seen mbokk mu ne saalika loolu de adna moo gën a jege an yaatoo ñi andi bi saadati ci seede xala waja ci xanam ak dëgg gëm dëggoo ndax xam nañ ne seede yi moom mënta taxam gannaaw ñaar nit rek ñoo ko fekkee bu boobaa gëñ rek moo ca mën a dox aw yaqaafoona ñu war a ñu ragal antaruda ñu delloo ay maano ay ngëñ baada ay maaneem gannaaw suñu ngëñ wataqu laa ragal leen yàlla waat moo xam leen ne wataqu laa ragal leen yàlla waat moo te da ngeen dégg li ngeen wax walaaw yàlla laa yahdi du ma jubal xaw ma nit ñi nga xam ne faasiqu na way gën a topp lañ yow ma yaj ma hoo fàttalikul bés ba dana dajale laaw yàlla rusula yonent yi bés ba nga xamee ne yàlla dana dajale yonent yi bés booboo nañ ko fàttali nga xam ne kenn ku nekk mooy bés penc yonent bu nekk danañ la teewal laaj la ndax jotaloon nga saw xeet nga ne jotal naa xeet wa dañ weddi buñ weedee xeetu yonent yàlla Muhammad ñi xooleen ñi taxaw seede buñ seedee ñu ne yàlla xeetu yonent yàlla Muhammad ñun dikk nañ ba dem ñoom ñu door a dikk kon nu ñuy seedee su ko defee ñu ne leen yéen fu ngeen dëkk bay seede ñu ne ko joxoon nga ñuy téere mooy alquran yónnee woon nga ci ñun yonent yàlla Muhammad joxoon nga ko téere alquran téere ba li nga bëgg yëpp ak li nga bañ yëpp def nañ ko ci su ko defee téere bi nag moo ñu nettali woon na ñoom yonent yi jotal nañ tudd leen par benn xisaab yonent bu nekk ñu tudd ko ci alquran bu ko defee fa yaqulu buur ne nag maasa ujibtum lan ngeen tontu woon yonent yi ñoom xeet yi ñoom leen laaj lu ngeen tontu woon yonent yi xaaloo ñu ne laayel ma déet benn xeetu xam-xam la naa ñexel ñu innaka naka yow anta yow yàlla xalawmul xëyoo bi yaay ki nga xam ne yaa xam li faddu waaye ñun doomu aadama xamuñ li faddu loolu yow yaa ko xam parce que loolu mooy tegihin ci yàlla ki lay laaj te lim lay laaj moo ko gën a xam nga won ko ne ko man xaw ma yow yaa xam it xaala fàttalikul ba waxee laaw yàlla la Iisa yow Iisa ibnu Maryama ba yàlla waxee yonent yàlla Iisa ne ko yow Iisa ibnu Maryama uskuru fàttalikul nii mati suma xéewan xale ki ci yow waxala walidayka ak sa ñaari wajur waxala walidayka ak sa wajur waxala walidatika kon ak sa yaay ida ayatuka ba ma la dëgëralee dooleel la biruhul qudsi ci roogu sele góola ji Jibril tukalimu ngay waxe naasa nit ñi fil mahdi ci laltaay ci lalu xale nga xam ne fa juddu bees rek commencé da wax naan inni abdullahi man jaawab yàlla laa ba mu juddoo loolu la njëkk a wax wa kahlan ak ci mbañ rus ba ngeen nekk kayit loolu fàttalikul booba it xalamtu ko ba ma la xamalee kitaaba téere nga mën a bind wala hikmata ak xam-xam mooy hikma wa tawraat ak tawraat wala injil ak linjil
ndax yonente yàlla Iisa tawraat moo doon téere yonente yàlla Muusa waaye yonente yàlla Iisa bi mu nekk ci biiram ndayam la mokkal tawraat di téere Muusa bi mu nekk ci biiram ndayam juddoogul la mokkal tawraat moo tax yàlla lu ko neex mu jox ko ko neex bu ko defee mu ne ko way taxluqu xoolal ba ngay nataal mi na tiini ci ban bi kaay ati tayri ni ki melaw picc bis ni ci suma ndigal fatan fuku nga wal fiyaa ci moom fataakoonu mu nekk taayiran di am picc wala taayiran di aji naaw bis ni ci suma ndigal yow Iisa inu Mariama yaayam yàlla mooy wax ak Iisa ne ko yow Iisa inu Mariama fàttalikul suma xéewal yi nga xam ne xéewal naa la ko xéewal koy sayaay ba ma da dëgëralee ci roxo gu sell gi muy Jibril ngay waxe nit ñi te fekk ne booba da ngaa juddu bees ak bi nga nekkee Mayrus booba yi suma dimbal mi nga ànd yow ma xamal la téere ak li nga xam ne moo ci la ma xamal la hikma te ci làmb ma xamal la tawreet nga mokkal ko te boobu yaa ngi ci biitu yaay ma xamal la jox la Linjiil ma def la ngay koo xam ne ngay dem ci ban bi rek tabax lu mel ne am picc rek nga wal ci rek ba daal di nekk am picc muy naaw loola bu ko defee mu nekk picc yow Iisa loolu na nga ko fàttaliku buur bi nag tabaraka wa taala mi ngi nettali lii ni nga xam ne yonent yàlla Iisa ay moojisaam la ndax yonent yàlla Iisa aw nitam li nga xam ne li ci leen fooroon dëgg mooy faj ku feebar daanaka jàngoro bu ne mënoon nañ koo faj léegi na moom yàlla may ko muy faj jàng koo xam ne dafa juddoo gumba te loolu ba léegi ku juddoo gumba kenn mënu koo faj ak ku juddoo lafañ ak koo xam ne dafa juddoolu ak feebar barat yëpp mu di ko faj ba loolu xemuta muy dekkal ko dee bon bu fekkee ne ñoom dana doon ay fajkat xam koo xam ne ki fay dekkal ko dee moom ñëw su boobaa danañ xam ne lii doon mbiram jabar mbiram yàlla la weer tuxruju fàttali ko ba ngay génnee mawta way deey ci teen bàmmeel bi ni ci suma digal nga génnee leen ñi daal di daaw nga xooleen ñu xëyu dekki di wax nit ñi janoog ñoom xàmme ne diw meekan moo nekk nii wees ka faftu fàttalikul ba ma fegee bani Israila xan ka ci yow is jeytahum ba ngi leen diggalee bil bayinaati ci tegtal lu leer ay mujjiza fa qaala wax la siina gaa yi nga xam ne kafaro wedd nañ minum ci ñoom ne ina haasa déet kii dee di yonent yàlla Iisa ak li muy andi ilaa siiru lu may njabar la rek mu biinun gajaaji biir yow Iisa loolu yëpp fàttaliku ko fàttalikul isa waxaytu ba ma wax yoo ilaal xawaariyina ci xawaariyuna yi wax yu mooy ba ma tàggatee waa xawaariyuna yi rek ndax xawaariyuna yi nekku ñoon ay yonent waaye daal yàlla def na ci seen xel ne leen ana aminoon na ngeen gëm bii ci man wa bi rasuli ngeen gëm suma yonent bi di Iisa xaaloo ñu ne ko amana gëm nañ waasa seede ne bi ana naka ñun muslimoon a jullit lañ moo tax yonent yàlla Iisa jullit la woon mboolem yonent yi sax ñoom ñëpp ay jullit lañ woon is xaala fàttalikul ba waxee xawaariyuna yi mooy woy fóoriye yaa Iisa yow Iisa ne Mariama xal yastatii'u ndax dana man rabbuka sa borom an yonent la mu wàccee xale naa ci ñun maa'idatan ab taabal mi ne samaay bu xàkkee ko ca samaan maanaam dafay nettali nag xéwal yi nga xam ne yàlla joxoon na ko yonent yàlla Iisa mooy xawaari yooyu nga xam ne mu ñoo àndoon yonent yàlla Iisa bés dafa jot ñu bëgg nag yàlla andi leen mujjiza ñi daal dina yow yonent yàlla Iisa ndax yow sa borom man nañoo wàcceel ab taabal boo xam ne fay def ñam ñi di ca lekk ba suur loolu moom yonent yàlla Iisa xamoon na ko yonent yàlla Muusa xamoon na ko waaye nag laaj mujjiza li ci bon mooy suñ ko wàccee rek te xam ne gannaaw gi ngeen weddi rek ñu weddi yàlla daf leen xalak bu ko defee ne ñu ne ko nag ndax sa borom man na yow wàccee ab taabal boo xam ne ca asamaan lay baxoo ko bu ko defee Iisa na leen ittaqullaaha ragal leen yàlla maanaam parce que bu ma ko ñaanee dara xam waaye su boobaa bu ngeen topp ndigal yàlla da ngeen xala ko in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm xaaloo ñu ne ko nuriidu dañoo bëgg an nakula ñu lekk min haa ci moom waa tan ma ina mu dal xuluubanaa suñ xol yi wanaa la ma ñu xam ne xan an xat sadatanaa ne dëggal nga li nga wax dëgg la wat nakkoo na ñu nekk mi ne saahidiina di way seede alayhaa ci moom
ñi ne ko léegi ñun liñ bëgg mooy suñ ko defee suñ gëm yàlla gi mën naa dooleeku su ko defee suñ xel dal ñu xam ne li ñuy wax yépp dëgg la loolu lañ ci jublu de bu ko defee nag ba mu waxee loolu xaala bu ko defee yonte yàlla Iisaa daal di ñaan am na fu mu ko wax fi ne anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i ba nga xamee ne nag yonte yàlla Iisaa ñaan na xaal Iisaa nu Maryama ne mu ngoog rabbana yow suñu borom anzil na nga wàccee alaynaa ci ñun maa'idatan ab taabal mina samaa'i gugóotee ko ci asamaan boo xam ne dafay def ñam ni ki taabal yi passion yi taabal seen taabal yi takkuuna dana nekk laa ñeen lana ñeexal ñu xiidan jaag feet goo xam ne danañ ko màggal li awali naa ñeexal suñ njëkk ci ñun waaxinaa ak ñi mujj ci ñun wa aayatan te dana nekk kiimtaanit min ka ci yow wartuq naa yal nañu wërsëgal wa anta yow xayru raasiqiin yaa gën ci ñi ñuy wërsëgal de bu ko defee nag yonent yàlla Iisaa daal di ñaan yàlla ne ko yow yàlla na nga wàccee ci ñun taabal boo xam ne dafay gaye ko ci asamaan boo ko wàccee dana nekk xeet goo xam ne suñ ñu njëkk ñu mujj ñëpp dañu ko feetu te dana nekk kiimtaan boo xam ne danañ ca xamee sa kattan ak ci suma nu bu watu yow yàlla yan nañu wërsëgal loolu yow yaa gën ci ñuy wërsëgal la ci yàlla teg mooy ne inni naka man mun si laa ali wàccee laa ko aleykum ci yéen waaye ne bu ma ko wàccee fa man yekk fur ko weddi baadu gannaaw bu ma ko wàccee min kum ci yéen fa yéene naka man oxasi bo dunaa ko mbugal asa ban mbugal moo xam ne laa oxasi bo du ma ko mbugal aadan kenn mina xaale mel ni ci bindee fi su ko defee nag yàlla ne yonte yàlla Iisaa li nga ma ñaan danaa la ko may danaa ko wàccee waaye su ma wàccee taabal bu bam ñëw képp koo xam ne gannaaw gi gëmoo danaa ko mbugal moo xam ne mbugal du ma ko mbugal kenn ci bindee fi bu ko defee nag bañ waxee loolu rek malaaka yi wàcc bàyyee ko ci asamaan ànd ak juróom-ñaari mburu ak juróom-ñaari jën te jën yooyu bokkut ak suñ jën yi jën woo xam ne ca xaalamul xëy bi la jógee xam nga ne bokkut ak suñ jën yi su ko defee nag ñi lekk ba suur Ibnu Abbas nee na taabal bi wàcce nañ ko bàyyee ko ci asamaan mu ànd ak yàpp bu ko defee ñi dig leen na nag buñ ci xuruj dara maanaam buñ lekkee ba suur rek nañ baxi waaye buñ ci denc dara ndax bu boobaa buñ ci dencu dara boo lëgee buñ soxlaa xaatee rek mu daal di ñëw waaye ñi daal di xuruj terewut ñoom banu Israël fuñ toll rek ci ndëng lañ ne su ko defee ñi daal di bañ lekkee ba suur rek ñi daal di denc lañ leen xaye woon bu ko defee ñi soppi leen ay mbaam ko bon la yàlla waxoon ne danaa ko wàccee waaye su ma ko wàccee gannaaw gi ku gëmut danaa ko xalak léegi nag ba nga xamee ne loolu xam na yonent yàlla Iisaa bam ñaanee taabal bi bam wàcc su ko defee mu daldi ne teel leen ki gën a ragal yàlla ci yéen na hubbi taabal ji fekk booba ñu ngi ko muur ki nga xam ne moo ci gën a sell ñu ne ko loolu kay bu fekkee moom la rek yow la bon kay hubbi ko yonent yàlla Iisaa daal di hubbi bu mu bee diis jën wi jën woo xam ne xamul waasi xamul dara wu ñor xomm la nga xam ne mi nga ànd ak diw ga su ko defee mi nga ànd ak lem mi nga ànd ak yeneen xeetu ñam su ko defee yonent yàlla Iisaa ne leen lekk leen ta ngeen sant yàlla te bu leen denc mooy leen bu fekkee ne lii ñu leen wax def ngeen ko bët bu set rek dana ñëw képp koo xam ne lekk na ci ñam wile su fekkoon ne doon na ku ñàkk dana mujj nekk ko xoomal su fekkee ne ku feebar la xoon feebar ba dana mujj nekk ku wét fu fekkee ne ku xeebu la xoon dana mujj nekk ku màgg su ko defee ñoom ñëpp ñi daal di lekk bañ lekkee nag li yonent yàlla Iisaa waxoon lépp ñi gis ko gannaaw loolu nag ñoomu neen ñaam ay xëccoo ñii ne dañuy denc ñii ne duñ denc waaye wax dëgg gannaaw wax saa yu jox soxlaa mu ñëw bon yoonu denc xamut woon waaye nag ñi daal di denc yonent yàlla Iisaa daal di leen ñaanal
ñii ñi soppi leen ay golo ñii ñi soppi leen aw mbaam xuux comme ni nga xamee ne na la ko yàlla diggee woon ne danaa ko leen mbugal moo xam ne duma ko mbugal kenn taabal bii nag bésu dimanche la wàccoon ci ñoom loolu moo tax nasaraani jàpp bésu dimanche def ko muy seen feet ba suñ bésu tey naka noonu yahudi yi ñoom jàpp nañ bésu samedi def ko mooy seen xeet looloo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam yéen jullit ñi yéen a mujj ci xeet wi waaye yéen a ci jiitu ndax nasaraani ñoo moom dimanche yahudi ñoo moom alxames nasaraani ñoo moom dimanche yahudi ñoo moom samedi yéen a moom hajjuma parce que hajjuma moo jiitu samedi moo jiitu dimanche bon yéen a mujj dikk waaye yéen ñi nga xam ne yéen a njëkk ni leen xeeti jiitoo nag ngeen jiitoo leen fii noonu mooy ni nga xam ne moom ngeen a jiitoo ba faw wa is qaala fàttalikul ba waxee laahu yàlla ñeel yonente yàlla Iisaa te loolu bés penc la ndax yonente yàlla Iisaa mooy ki nga xam ne moom la ñuy jëkk xisaab moom la ñuy njëkk waxat bés penc ngir ŋàññ aw xeetam ndax moom rek la fa aw xeetam taxaw ne moom yàlla la waaye ñu ko mooy rek lu seen xeete duñ dëng-dëng waxuñ ne seen yonente ya yàlla lañ ba ne ko ne yaa Iisaa yow Iisaa ne Mariama anta ndax yow xulta yaa wax li naa si ñeel nit ñi ne itaqisuuni jàpp leen ma wa ummi ak sama yaay ilaahay ne ñi ay yàlla min dori laay walis yàlla mi ngi laaj te moo gën a xam laaj na yonente yàlla Iisaa ndax yow Iisaa yaa wax nit ñi ne leen maa suma yaay jàpp leen ñi ñuy doon ay yàlla xaal yonente yàlla Iisaa wax dafa am teggiin nga xool ni mu teggee rek subhaanaka tudd na ma sa sell yow yàlla maa yakunu déddi nekk lii ñeel ma ana xoolo may wax maa lay sa lii maa loo xam ne lay sa lii déddi ñeel ma bi xaqin ci dëgg yow tudd na ma sa sell yow yàlla man de jaaduwul mukk may wax loo xam ne du dëgg waaye nag in kuntu ndem nekk naa xultu hoo di ko wax faqad alimtahu xam nga ko su fekkee man ma wax naa ko xam nga ko parce que yow tax la mu xam nga maa fi nafsi li ci man wala la mu taw xaw ma man maa fi nafsi li ci yow innaka naka yow anta yow alaamul xëyoo bi yaay aji xam ji fàddu de maa xultu waxuma lahum ñaaleen seen nga rek li mu wax yëpp doora dem ca tontu la nag maa xultu waxuma lahum ñaaleen ilaa ma amata ne lu may li ma digal anama bu doon ne jaamu leen laa yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum mooy seen borom wa kuntu te nekkoon naa shahidan di aji seede xale yi ci ñoom ba ma neexee fi ñoom maa ngi fi waaye nag maa dumtu ba nga xamee ne maa ngi nekk fii ci ñoom fala maa taw fay nii ba ma faatee nag kunta nekkoon nga anta yow raqiba di aji fugla xale yi ci ñoom wa anta yow xadiru aji attan nga ala kulli seen ci lépp lu ne maanaam bi nga xamee ne yàlla wax na yonente yàlla Iisaa loolu ne ko yow yaa wax nit ñi ne leen maa suma yaay na ngeen ñu jàpp def ñu ñuy yàlla bu ko defee mooy yonente yàlla Iisaa ne ko man de jaadu hut ci man mukk may wax loo xam ne du dëgg waaye nag yow yàlla su fekkee man waxoon naa ko yow xam nga ne maa ko wax su fekkee waxuma ko xam nga ne waxuma ko ndax yow yaa xam li ci man waaye man xawma li ci yow man de waxuma leen lu mooy man de jaamu leen yàlla moomu nga xam ne mooy sama borom te mooy seen borom léegi nag neexoon naa ci ñoom bi nga xamee ne maa ngi ne ci ñoom di dund booba loolu laa seede leen ci ñoom gannaaw boo xamee ne nag man jël nga ma ba dem naa rey nga ma léegi nag yow yaa fi desoon la xew suma gannaaw loolu moom man fekkewu moo ko waaye li ma fekkee daal mooy lii su ko defee nag in tu'azzibhum waaye nag ku bëri yërmande la mu ne leen in tu'azzibhum bu fekkee nga leen a mbugal yow yàlla fa innahum naka ñoom ibaaduka say jaam la yaa leen moom su la neexee mbugal leen ndax yàlla moom wa in taghfir lahum boo leen jéggalee it nag fa innaka naka yow anta yow xasiisu yaa aji not ci sa nguur hakimu yaa aji xereñ soo leen jéggalee it nag wax dëgg loolu sañ nga ko boo leen mbugalee daal tooñ nañ say jaam lañ mbugal nga leen boo leen jéggalee nag ba tey loolu yow yaa ko xeeyoo kon tontam li
xam na tegiin te leer la qaala wax laahu yàlla haasa bés bi la dee yow ma bés bi nga xam ne yan fa dana jariñ saadiqiina way dëggal yi sidquhum seen dëggal ya bés la boo xam ne ñu doo wax dëgg ñëpp seen dëggal ya dana leen jariñ de lahum ñeel na leen janaatin ay aljana tajri doy dana daw min taatihaa ci ronam anhaaru dexi yent xaalidiina muy ma ñu way bil fiyaa ci moom abadan ba faw radi gërëm na laahu yàlla xanum ci ñoom wara doota gërëm nañ xanu ci yàlla saalika loolu alfawsu mooy texe alxasimi gadaaji màgg loolu mooy texe gu màgg bés la boo xam ne ñu doon wax dëgg ñëpp seen dëgg ya dañ leen a jariñ nga xam ne dañu am aljana yoo xam ne ndox maa ngay daw di walwali meññeet ba ci boppam ma nga jege loolu te rënkaloo su ko defee nag yàlla gërëm leen ngërëm maanal yàlla rek doy na texe loo tax mu ne loolu texe gu màgg la li laay ñeel na yàlla mi ngi sax de ñeel yàlla mulku samawaati nguru asamaan wala ardi ak suuf maa nga ci ne asamaan ak suuf li ci nekk ci wërsëg yëpp yàlla moo ko moom wa maa fii na ak li ci nekk woo moom yàlla xadirun ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lu ne